yaakaar naa ne lii mooy drapeau Massamba Mbengue nekk Grand Serigne dëkk fa nga xam ne moo di ca Yoff ñu ngi koy nuyu di wax mbër yi ngir yàlla toog leen affaire bi jeex na ba pare rafetal leen ko léegi moom la moo Diouf jox drapeau bi ci bésu la 12 muy bés boo xam ne histoire u lamb dina ko tënk dina ko marqué mais nag sëñ Massamba Jaraaf man maa ngi Babacar maa lay xamal ne kii la jox drapeau ku mu jox drapeau ci lamb rek war nga koo jël moo war parce que la moo tax li muy def bu doon lu ñuy jàng dama naan da koo apprenti wu da ko jàng ci làmb am naa ci promoteur jàppale ay promoteur yaakaar naa Fallou Ndiaye ku ne gis na journée yi muy tëgg te journée bu Fallou Ndiaye tëgg rek moo ra ngi ci ginnaaw ak yeneen promoteur nag muy koo xam ne vraiment am na yar dal na day def joxe la ci tey mu jox la drapeau yaakaar naa ne su ma la laajoon kàddu gi nga yëkkati jëmale ko ci sa mbokku lébu yi day jëmale ko ci waa Dakar lan lay doon Massamba billah la hawla wala quwwata illa billah gannaaw bi ñu sante yàlla jubbi si yonent bi bàyyi ndax li muy def mbëri dama ko ngeen déglu ma gars yi waaw vraiment parce que tamit doo comprendre quoi li ngeen di def nii kenn xamul lan la promoteur ay sonn ngir yéen non pas waa police man mbëri laay waxal perkan mbëri laay waxal comportement yi ñuy dégagé nii moo rafetul mais la police kay ku fi bëgg a déranger ñu génne la salle bi loolu man tamit d'accord aja Jaraaf continué waaw damay rafetlu avant tout li nga xamante ne moom lu promoteur bi def mu nekk loo xamante ne raar na ma ne mbër yi dama bëgg ñu bàyyi ma xel am na mbër yoo xamante ne ñu ngi bëree toog nañ ay 7 mois wala nangami at amuñu combat kon ku si am ku la tëggal combat da nga ko war a respecté ñaanal promoteur bi jàmm di ñaanal police ñi nga xamante ne ñoo yor suñu kaaraange li nga xamante ne dañ leen ko tëggal nag muy combat yaakaar naa ne nit fi ñëw du fi wane yaafus man dëkk man Mass Mbengue en tant que grand sëriñ bu Yoff dinaa àndax Wakaam àndax Ngor àndax samay mbokk ñu taxaw ci bés bi tey li ñu doon waajal dafa ëppoon lii mais jaamax pexem yàlla dogalam ak taw bi situation yi xew ci dëkk bi dañuy ñaanal promoteur bi jàmm ak salaam nee naa fi sànq am na mbër yoo xamante ne ñu ngi bëri pendant nangamu at amuñu combat amuñu promoteur bu leen tëggal gars yi daw nañ su ngeen amee fu leen tëggal combat da ngeen ci war a def lu ngeen man mais lépp def leen que ci fulla ak fayda ci respecté ci gëm seen bopp avant tout ay sénégalais lañ ku ci gaañ sa morom Sénégal la mais léegi lépp ci war nañ ko mën a teg ci bëre bi ñu bëre ko ci fulla ak fayda mu jeex ñu bëre ko ci jàmm ak salaam promoteur bi nag sama digganteex moom amaana du fii lay yem ndax dafa nekk nit koo xamante ne dañ koy ñaanal wér ak jàmm buñ ko ñaanalee rek bu amee jàmm rek am na jàmm di ko ñaanal police yi nga xamante ne ñoo gérer suñu kaaraange di ko defal gars yi nga xamante ne ñoo gérer tëgg kontaan nañ trop maa ngi jógee di leen sant bu baax a baax jërëjëf. waaw Babacar ginnaaw bi ñu sant yàlla julliwaat si yonent bi waa di gërëmaat suñu ñaari waajur di gërëm tamit axlu lamb yëpp di gërëm la CNG de lutte Nabou Yadane waa kër Pape Seck Assane ñu ngi lay ziar di nuyu mi ñaan boobu ba léegi mooy coordonné affaire yi ñu ngi koy gërëm mook laay teemak waaw di rafetlu bu baax tamit teewaayu grand serigne de Yoff waaw di nit ku yàlla baaxal wax dëgg yàlla boobu ba léegi moom mi ñaan ñu ngi coordonné si Paris ba pare mu ngi waaj bis bi ak doole waaw ñun moom lu ñuy gën a def di gën a tàllalaat loxo yi waaw mu gën a ñaanal si bis bi te xam ne ku ne Mor xam ne ay bisam day saf-saf daanaka mën nañ ne les meilleurs espoirs dañ leen boole le 12 te incha allah le 12 képp ku ñëw seen stade bi di nga xam ne boole na ñu war a boole te incha allah lamb ji dina ala daw ba daal ndax liñ si waaj bëri na parce que tamit mooy sunu tëj saison kon nag bëgg nañ si wane lu bari parce que waajal déwén incha allah baax di la gërëm di rafetlu bu baax sa taxawaay di gërëm la presse ñoom it gis nañ liggéey bi ñu siy def waaw di jox rendez-vous ñëpp daal le 12 incha allah arène nationale fii ñu fas yéene du événement bu mag a mag. am na solo yaakaar naa ne man ngeen a dem toog ma woo nag ñi nga xam ne nii ñoom ñooy les grands muy déranger bu jàmm gën ak ki nga xam ne nii moom mooy mbir mi ani déranger
dara sa aja wala do yëngu yow dara ko tuumo sapo masa masa mbir mi anamu aja mbir mi tamit nana du yëngu vraiment est-ce que taw bi leen jàpp Masyaallah am na solo diggante mbir mi ak déranger lii nag combat bu mag la sans compter nag Jordan ak ki nga xam ne nii moom mooy Ibou Ndiaye Obali loolu la Mor andi samedi 12 juillet 2025 fii ci arène nationale yàlla nañ ko fekkee te tal ko aja déranger bu jàmm gën nuyu ñu lay seetaan. waaw ginnaaw bi sant yàlla jël leen sant samay ñaari waajur bu baax di sant waa Mbacke di nuyu taxal ñuy promoteur bi tamit yaakaar naa boo nañ daan mën ay ñetti yoon xam nga tey dafa yàlla dogal ak mi ñaan tamit da ciy jàpp promoteur bu baax dégg mbëri fi neex yëpp xëy na li fi jaaroon heure la ko wax gars yi ñoo tàng rek seen yaram a tàng rek mais xam naa mooy loolu neen CNG bi jéggal rek di sant waa Mbacke waa Bool bu baax maa leen di sant bu baax a baax a baax di woo waa Diourbel waa Mbacke waa Touba ñëpp woo waa Diamaguène di nuyu waa Diamaguène bu baax del waa nuyu waa Diamaguène am na solo déranger ak mbir bi waaw maa lay fay di nuyu ñi nekk ci salle bi yëpp mbër yëpp maa ngi leen di nuyu di leen sant di leen gërëm di nuyu ñi nekk ci plateau bi fii muy grand Serigne de Yoff ak grand Sari ak Mor waaw ak journaliste yi yëpp maa ngi leen di sant ak dëggkat yi di nuyu sama coach bu baax di sant sama waa école de ligue Baye tam bu baax a baax maa leen di sant di ñaanal sama yaay yàlla xaare ko àjjana di ñaanal sama papa yàlla bàyyi ko ba kanam di ñaanal sëñ Fallou yal na yàlla yokki leeram di ñaanal sama sëñ sëñ Moutala moom sëñ Fallou yàlla bàyyi ko ba kanam. maa ngi école de ligue Baye tam foofu laaj suxee ko foofu leen ma tàggatee. maa ngi si deuxième bii mooy sama troisième combat. waaw grand bi jàmbaar la waaw jàmbaar la ci nga mën a yem loo xool ci moom nii loolu ci et puis loolu gis moom ba di jàmbaar la non moom mbër la daa tëral man ma tëral ñu war a dajale tuus waaw damay ñaan yàlla rek ma yàlla may ma ndam ci kawam insha allah ku gën a pare waaw moom yow daan bi daal nga soxla waaw loolu kese ama leneen wala dégg nga def sorti nga yaa ngi jéegoon da ngay am ay bor yoo fay maa mu neex la mu naqare da ngay xeex mu neex la mu naqare dama lay duma yaa xool na ma la koy defee da nga bàyyi li may wéer dama nga entraîné yi di xool sama tur da ngay dem nga liggéeyuma pour yow lu leer laa lay waxal ay 5 francs yoo xam ne mënu ma sax gën a musi sax bu ñaar dërëm loolu baaxul yaa may dégg li ngay liggéey bi sama tur bi yëpp xañ na sa bopp dama nga entraîné yi du man ak yow bu waa waaye wallaay taala di liggéey sama tur di nuyu di wax nag maanaam di jàll caat quoi caat combat Laurent moo ñu defoon soog foofu noonu côté Fora bi caat waaw sama doom la sama premier combat moo ma doon toggal ma koy ñaanal yàlla na ko yàlla xaare àjjana moom tela di woo am Mbacke baax ni ñëw jàppale ma kii du ma wax moom lu bëri am xëy na moom dafa maa umpale ko waa mais bu bëri non man bis mënu rëy si man bis mënu rëy si man kii mënu rëy si man bis bu ne bëre naa ko ñëw nga Diourbel fekk moo may bëre ay grand combat kii taxuma jóg kii maanaam xam ne laay ñaan yàlla na ko yàlla may xel bu mu taxawee waaw di bëgg sama gars yi ma àndal ñoom Ino Dame Ndiol ñoom Boga Candugu Ndiaga Faraay Kalandu maa ngi koy bëggee Alphonse bu ndaw di bëggee Gerse di sant waa Géejawaay laa ma ji na maa ngi si woo Ndiago rek pour maa leen si woo
njaaw yëpp maa leen si woo di duggee sama gaada bi ma jógee koñ jaago tàng ñàngi Gibson moo ñuy toggal ñun dañoo ànd ak ay mag yoo xam ndeysaan maam dañ ne yàlla boo amee péjaaw rek da lay ruus yàlla ku mu bëgg lay jox péjaaw te ñun dañoo ànd ak ay mag yoo xam ne yàlla dañu dénk péjaaw moo tax heure bi ñu demee yàlla di ñu suturaal ay Gibson per papi foofu lañuy toog bi daay wala ci bunt bi bunt gàllee maa leen di sant bu baax sant jigéen ñi koñ bi mënu ma lim ñëpp quoi ndax temps bi matewu ko waaw kay promoteur dama koy sant bu baax moo koy sant bu baax nit bu baax la bu ko neexoon ci lépp du ko ci fekk waaw nit bu baax la maa ngi koy sant bu baax di sant waa Mbacke nga ñaan ñu ñëw si lamb ji bu baax mbir mi billaahi dinaa la mbiroo ak ma nga am ñoo gëm dëkk ma naa foofu supporter fu samay raxal fa dalay rek gaañ du mën a yow sax mën a caati yow say moom la mais du mën a yow li nga yaakaar si man nekku si billaahi bu la yàlla mayee xel boo taxaw lamb ji bu xef doo gis jénn maa la gën a yàq sëy waay ak yow sa kàddu gu mujj lan waaw maa ngi sant Yoff Gént Ngor Wakaam di sant mbëri di Yoff yëpp gis naa ni ma taxawoon ni ma jàppale di sant mbëri Wakaam tamit ñëpp gis naa ni ma taxawoon ni ma jàppale waaw mbëri Ngor yi yëpp maa leen di sant di leen woo si bés bi waaw grand combat la di si woo ñëpp Yoff Gént Ngor Wakaam Almadi Taraawo waaw 121 tundu lébu yëpp maa ngi leen di woo waaw di leen wax seen doom mooy dem quoi te day dem wuti kii jàmm rek laa koy ñaanal ba bés ba incha allah am moom wax dem duma ko daan ko loolu laa amaat moom waaw yàlla baax na jërëjëf waaw di wax ay dara bu Yoff waa Yoff nañ jàppale ay dara bu Yoff moor maa lay dénk ay dara nga tëggal ko combat parce que jàmbaar la booy Cap-Vert waaw man dama laa soxla sama wet waaw parce que tey su ma doonee mbër ba ñitti di ma xam yàlla yow la kon maa ngi lay wax nga takkaat say dàll ñëwaat parce que man dama laa soxla quoi waaw daan lay ñaanal jaamu bu bés ba rek incha allah seexumaa yow soxla yi ma la jox la ko jour laa mu sax bu ndajee du ma la jox la booy dala rek maanaam man téeméeri junni yoon lu leer laa li nga foog ba taxal nga toog lu ko raw mi ngi fii lu leer laa lay wax defal lu la ñaanal te nga bàyyi di yable ak di ñëw fii booy boo entraîné wul lu xeer lu wow koŋ lu mel ne nelu fadal doo ma daan lu leer laa lay wax nag di woo école bi ñu njóogu de di woo waa Mbacke bi yëpp maa leen di woo waa kay di ñaanal léegi yàlla na yàlla may ndam Tigre 2 day bëre le 2 si grand la day sonn si ñun Tigre waaw day sonn si ñun Mbacke alxuraani kërim dooleem lay jël di ko jox mais moom amul si ñun doole moom nees 2 ñu leen di sant bu baax sant Igri jaama gën si kaa mbaaw Laurent Lise maa leen di ñaanal yàlla na leen yàlla defal jàmm ndax su ma demee ginnaaw yàlla ba nit ñi xamee fii nii rek ñoom ñoo tax waa maa leen sant bu baax di sant ki tuddee drapeau bi de maa ngi koy ñaanal gudd fan yàlla na ko yàlla defal gudd fan ak King Poisson waaw am na solo tamit maa ngi koy sant ñaa leen di ñaanal yéen ñëpp leen ñaanal jàmm am na solo yaakaar naa ne nii lay demee loo bëgg a waxaat jeex na de wala waaw tamit di santaat sama papa bu baax a baax a baax parce que day sama papa barki Serigne Touba Mbacke man damay wéet di laaxut di jooy parce que day yeewu fajar waaw may